visite la Senactu 44.com. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante sëriñ bi ñoo ngi siyaarwaat ñëpp di sant bu baax a baax ci bis bu tedd bu màgg bi di Kazu Rajab tey ju nekk fii ci Touba fas yéene ànd ak yéen liggéey bi dinañ dem fépp foo xam ne dañuy tudd doomi Sëriñ Fallu danañ fa dem ak ñi nga xam ne ñooy ay mbagi murit ànd ak ñoom ci li nga xam ne mooy liggéey bi kon na ngeen taxaw xaar ñu ci seen bu yaatu bi te xam ne lépp dana fi leer incha allah kon ngeen topp ñu tàmbali liggéey bi rek jërë ngeen jëf. naa sant yàlla mi ma may xubbu bu mat mu di ma may di fay ay di dàqi mooy ci liiri mbooti ragalam di ma gisal lu ma gisul borom Tuuba. Mor ñu fas yéene rek wax ak ñoom ay kàddu ñu sànni ko li nga xam ne mooy daayira bi bisimilah sëñ bi. waaw salaamaaleykum ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan yàlla na nu yàlla may nu teewe at yu bëree bëri ci barke sëñ Bamba Xaadimu Rasuul barke borom màggal gi Seex Ahmadu Fadal ñu ngi sant yàlla bu baax màggalu Kazu Rajab ni ko ñëpp di amale rek ñu ngi koy amale fii ci kër Soxna bi Mbàkke moom Sëriñ Fàllu daayira yu bëree bëri teewe ko wax dëgg yàlla ñëw ku nekk indi sa participation ak sa doole ak sa yéene liggéeyal Sëriñ Fàllu nuy ñaan yàlla nañ ci dajee ngërëmul Sëriñ Fàllu ndax ku ne xam na ne Sëriñ Fàllu moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am ndax lépp lu ci waay def rek sag yokkute lay doon baabadan moo waral ñëpp di ci góorgóorlu di ci def lin man ak lin mënut lin am ak lin amul ñuy ñaanal Soxna bi Mbàkke yàlla na ko fi yàlla yàggal tam ànd ak wér di jàmbaar joo xamante ni wax dëgg yàlla fu nu takk ak njàmbaaram rek weesu na ko ci ni muy doxalee ak nit ñi digganteem ak nit ñi wax dëgg yàlla boole kook mbooloo mu bëree bëri fu ne la nit ñi jógee Louga Ndakaaru biir Touba rek li fiy jóge ci daayira di ñëw ci moom lépp ak mbaaxam rek moo ko waral ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla may fan wu gudd ak taalibe yëpp no àndandoo ko di ko liggéeyal maamam ju baax ja Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ak baayam bu baaba Sëriñ Fàllu wax dëgg yàlla daal ñu ngi sant yàlla bu baax ci ni ñu doxale bis bi waaw. bismillahi rahmaani rahim yaa fadilan faddan loo xallaahu yaa man bi faraxani imlaahu wajjahtukal yawma wali rasaaxu ñi ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñi ngi siyaare mbokk taalibe yëpp te di leen tuubal di jéglu bu baax a baax nanu ko daan defee année bu jot rek noonu la mbokk taalibe yi amale ko ren ci màggalu Kazu Rajab gi ñu fi ànd ak soxna Abi moom Serigne Fallou di nekk fii ci liggéeyam bi ci waañ wi ànd feek daayira yi nga xamante ne bi nag ñoo seq liggéey bi yëpp rek muy waa Mbàkke waa Touba waa Sew Xay Korosma Ngunjaan et cetera ñi nga xamante ne bi jóge nañ ci ay daayira bàyyi ko ci dëkk yu fasantikoo ñu ànd kook liggéey bi nag macha allah ni nga xamante noonu lañ ko daan amale mi ngi déroulé noonu xëy nañ ko ci bernde ci jàng alxuraan jàng xasida fas yéene ko amale noonu ba guddi ba liggéey bi mat waañu tamit ni ñu ko daan amale gis ngeen ni ñu ngi ci bi ñu xëyee ba tey muy ndëkk yi mat na ba ñu ngi nii ci añ yi waaye ku ne xam ne waa waañu ci Pastef dañu daan boole añ yi ak ndëkk yi ci liggéey bi ngir fas yéene ko liggéey bu sell liggéey bu set ngir amale ko ni nga xamante ne bi noonu la daayira yëpp daan ànd nga xamante ne ku ci nekk rek bu dikkee rek day ànd ak mbooloo yëpp jaxasoo amala liggéey bi nga xamante ne du am xaaj ji ak seen ñu naan daayira bii wala nangam ak nangam ku ne xam ne soxna Abi mu Sëñ Fallu ci ak yaatoom li mu lëkkale ci ay daayira bari na lool waaye saa yu dikkee rek daayira yi bu ñëwee rek dañuy bokk benn jëmuwaay waaye bokk benn teen bi nga xamante ne bi moom la ñuy roote te mooy Serigne Fall kon noonu lañ ko amale jàkkaar kenn koo xam ne ci ay doomam la di soxna Ba bu ñu fas yéene ànd moom ay laaj rek bu ko defee mu wax ñi li nga xam ne moom la yëg ci màggal bi soxna si maa ngi lay ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu liggéey bi bu baax. waaw kon ñu lay wax tey maam lan nga yëg ci màggal gi ban yëg nga ci am ak ban taxawaay nga ci am. màggal gi moom ñi yëg-yëg biñ ci am sax maanaam mënee su koo wax ndax da di lu rëy ci ñun amuñu leen ginnaaw màggalu Tuubaa Kazu Rajab rek lañ am wax dëgg muy bis bu rëy ci ñun ndax ñun amuñu du Sëñ Fallu waaw dañ ciy yëg daal kontaan boo xam ne mënuñu koo sax wax am na fu mu commencé waaye amut fa ba nga xam ne buñ ci nekkee dañ ciy ànd ak pëseef boo xam ne daal yéeme na daal di su mën a wax lépp waaw. ñu lay laaj kan mooy soxna si ak loo xam ci moom.
soxna si de mooy koo xamante si nii maanaam comme ni Sëñ Faal defoon rek daa jaay njuréelam jëndee ko taalu bi di ko oyof di dund tamit li Sëñ Faal waxoon rek ne lu diis lu ne bokku ci moom loolu lay dund di dunduk taalu be ak muñ ak doylu te ñun ñii di ay doomam sax ba ci ay turandoom ci loolu la ñu yar ba nga xamante si nii fii mënoo fee ñëw sax ba xàmmee saa bàjjan ak doom jim jur ñun ñëpp la yemale ma macha allah ñun nag loolu la ñuy dund di ko doxee di ko jëfee saa su nekk muy lu nekk ci ñun jaay njuréel googu mu def jëndee ko taalibe ñun ñii di ak njabootam ñun tamit loolu la ñuy dund muy lu dëggu tamit ci ñun wax dëgg yàlla sant nañ ko bu baax daal moom waaw. waaw fii nag boo xoolee sax maanaam daayira bi fi jiitu muy daayira ndaamaatu bi ñun mën naa ne dañoo judd sax fekk leen fi comme bu li ki mel ne Dakar am na ñaari daayira yu fa jóge ak Mbàkke ak Daaru Salaam sanc Daaru Salaam ak Umul Uxra ak Kaddu Balloodi ak Ndar ak Louga même fii nii am na ñaari daayira ñu mag ñi ak ñu ndaw ñi ak yeneen daayira yoo xam ne mënee su koo sax tudd ñu ngi sant bu baax ndax wax dëgg yàlla ndax ku fi ñëw rek ci màggal gi di nga am loo fi yëg am loo fi dund loo xam ne bu ëllëgee boo demee ña ngay fekk ji maanaam dinañ am nawloo guñ leen nawloo ba liggéey bi ngay liggéey Sëñ Tuubaa di ko jaarle ci doomi Sëñ Faal dañ la ciy fekk si waaw sant nañ bu baax daal wax dëgg yàlla. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ma bàyyi la nga tàggoo ak ñi nga xamante ne si ñoo la doon seetaan. ñi ngi sant bu baax wax dëgg yàlla ci question yi ñi sant bu baax liggéey bi rafetlu nañ ko torop di sant sëñ ma fëri mi bu baax ndax kër gi doom la fi lépp la fi ñu ngi koy sant baax gis nañ liggéey bu am solo bi mu fiy def ñu ngi ñaan suñu borom yokku xéewalam li mu bëgg yaa na ko Sëñ Tuubaa defa sant nañ ko bu baax wax dëgg yàlla jërëjëf yéen tamit di rafetlu lii bu baax jërëjëf. jërëjëf. site la Senati 44.com